madal xabiiru lii wal kabiiru. Cheikh Ahmadou Bamba nee na madda tëbb na wala tàllal na alxabiir moom yàlla mi aji dañ kumpa gi lii mu ñelu man Cheikh Ahmadou Bamba wal kabiiru tey aji màgg gi moom yàlla. maa laa yabooru minan luhaayi. mu ne maa loo xamante ni laa yabuur du ànd ak àll ku mukk nag minan luhaayi te lépp ay may la. hibaahu rabbi xilli wa hibbi. nee na xibaaxu may na ma rabbi moom sama borom xilli ma doonub xaritam waxab bi ànd koog doonub soppeem nag. maal muhabbi safastihaay. mu ne ma ànd koog nag almahabbi ka ñu sopp ko di njol makka safa sellal na istixaa yi samay saytu samay bëgg-bëgg. nee na maxa far na ba mu dem ixtilaali sama kawe kawelu sama rëy rëylu maxi far na ba mu dem dalaali sama réer man Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. nee na mun mi nag mu dolli ma xalaali samay xéewal yu dagan a dagan bilanti ay ci lu amul benn yemukaay nag laa wax. nee na madhu tagg almuxafa kañu xenculoo yoonu yonent yu ko jiitu woon nee na xumri yi sama dund man Cheikh Ahmadou Bamba safa moo ko sellal. waxaada safaali bixtinaayi. nee na waxaada nag mu wommatal ma wala mu may ma ba tey safaali sell di ma njël man Cheikh Ahmadou Bamba bixtinaayi ci yittewoo samay mbir. daamaxti rabbi inda turaabi. Cheikh Ahmadou Bamba ne daama saxal na dàkk ixtiraabi sama jege ko inda turaabi fa sama suuf sa nag laa wax. bila ixtiraabi wala anaayi. mu ne bilaxtiraabi ci lu amul benn tumburanke nag laa wax ne wala anaay du càgganee coonuk yaram. yanu sukuri ila sakuri. nee na yan xu dana jublu sukuri samay cant man Cheikh Ahmadou Bamba ila sakuri jëme ko ci yàlla mi cantaakoon bi. ala sakuri sarfi sanaayi. mu ne ala sakuri waaye yàlla nekk nag ci kaw yonent yàlla bi nga xamante ni sarfi sanaa yi sama ndax mu tàgg yi maanaam yàlla nekk ci moom. ila taqi laysi saqi. nee na ilaa taqi waaye yàlla nekk ci kaw aji ragal yàlla gi moom njol makka lay si saq yi gayndeek aji texee di nag laa wax. baabi ruhi yanu nidaayi. mu ne baabi ruhi yi mooy buntu aji yéeg jëm ci yàlla yan hoo nidaa yi dana jublu sama woote gi njol makka. lam yanu xalbi daayin li xalbi. mu ne lam yan xu musta jublu mukk xal bi sama xol man ahmadu daahin koo xamante ni aji woote la li xal bi ñeel ab neen. aw daahi salbi aw daahi daahi. mu ne aw daahi wala luy sabab nag salbi rek ngëm aw daahi wala luy sabab daahi jàngoro. xayral ibaadi sabxuka baadi. nee na xayral ibaadi yow yaay ki gën ci jaam ñi yow njol makka sabxuka sa jiitu baadi leer na naññ nag laa wax yow njol makka. mu ne minal ma baadi ci bépp fee aji feeñ nag laa wax li sixtidaa yi ñeel boromu xeeñcu yoonu sunu si Muhammad sallallahu taala wa sallam. nee na ko lakka ñeel la yow njol makka tuxóoru laab ka min ka ci yow lay bàyyeekoo fa lañ koy jëndee almuhóoru ca nu ko xóoru ay niya nag laa wax de. lakka zuhóoru yawmal xafaayi. mu ne lakka ñeel na la ba tey zuhóoru feeñ nga yawmal xafaayi ca bésub nëbbatu ga nee na keroog yow lay ñeel yow njol makka. yaasal kataay li xayri taayib. nee na yaasal kataayib yow mi nga xamante yaay borom jàmmarloo gi yow borom confrontation li xayri taayib ñeel képp ko xamante dafay bañ a tuub. li xayri taayib min ka sifaayi. mu ne li xayri taayib ñeel aji ngën gi tuub nag min ka ci yow lay bàyyeekoo sifaa yi sama saafara yow njol makka. lakka uroofi min ka suruufi. nee na lakka ñeel na la wala jëm na ci yow xoroofi samay araf yi man ahmadu min ka tukkee na ci yow waaye bàyyi ko na zuróofi sama nambu tagg wi. maal xuroofi yaasalluhaay. mu ne maal xuroofi ànd ko nag sama kayit yi nag laa wax yaasalluhaay yow borom mayu dijj yi yow njol makka sallallahu taala alayhi wa sallam.